أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. mbokk jullit yi, mbokki soppe yi, mbokki deret yi, ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax. waaye mbokk yi ñu ngi leen di baalu xaq di leen baalu àq, waaye di leen ndokkeel ci at mu bees mii nga xam ne moom nañuy bëgg a tàbbi insha allahu taala, di ñaan yàlla mu boole ñu ci xaaj ba gën déwén ñu yàgg koo dund ay ati at te lépp doon aw yiw. waaye di ñaan yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at, ci sunu wàllu diine ak sunu wàllu àddina. yàlla na ko yàlla def. di ñaan yàlla mu jéggal way dawlu yépp te xaar leen àjjana. mbokk yi tey rek sunu waxtaan dañ ko fas yéene jëmale ci tamxarit. bisu tamxarit ngëneel yi mu làmboo ak xew-xew yi ci xew moom nañuy bëgg a waxtaane. baatub tamxarit nag boo ko doon taarif bi ci gën a riis mooy danga caa war a taamu say xarit yi nga war a àndal danga leen war a segg tànn leen, xool ñooñu yenn jukka nañ amee, ndax jukka yi rasulullahi tabaxoon ci saxaaba ya ndax ma nga ci kooku wala nekku ci. bu fekkee ma nga ci nga tànn ko fas yéene ànd ak moom ci at bi. kon taamu ci say xarit mooy taarif bi gën a riis buñ nee baatu tamxarit. mbokk yi tamxarit nag cosaan li événement yi ci xew dafa bari, te benn bu nekk bu agsee dangay gis ne dellu ci yàlla dafa jot. ndax ku ne xam ne ne bis bi muy bisu tamxarit yi ci xew bari na. lu mat 40 yonent ak lu ko ëpp sunu borom subhanahu wa taala ci la leen nattoo woon, wa hakaza it ci la leen teggile natt woom leen tegoon. kon bis bi mbokk yi ci xew bari na lool. mbokk yi kon ni bàyyi xel ne bis bii xew-xew yi ci xew bari na lool, ndax kat ci bis bii ci la yàlla jéggale woon sunu maam aadama alayhi salaatu wasalaam. waaye ci bis bii di bisu tam xarit yonent yàlla yunus moom la jën wa woon noonu muy zikar naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. ci bis bii la ko yàlla saye woon, ci la ko jën wa yàbbi woon. yonent yàlla yusuf ba ko fukki doomi bàyyi ak benn tàbbale ca bënn ga, ci bis bii la ko yàlla sowe, ci lañ ko génnee. yonent yàlla daawud ci bis bii la ko yàlla déggaloon. histoire la day gudd du fi xaj. yonent yàlla yanqub moo gumba woon, ndax biñ jëlee doom ja yusuf yóbbu ko tàbbal ko ca bënn ga, mu di ko jooy naan yaa asafa yow sama doom, di ko jooy ay at ba bët ya muuru. ci bis bii la ko yàlla wane la doom ja yusuf bët ya wér. yonent yàlla nuux ak gaalam ga, mission nga xam ne 1,000 at la mu di ko woote, amul lu dul 50 personnes ci peuple boo xam ne ay millions lañ, nga di ca woote lu mat 9 téeméeri at ak juróom fukk, amoo lu dul 50 personnes, te 50 yi sax matul, yenn yi ay fas ak i mbaam la ko mottalee. waaye keroog bi ko suñu borom ne wutal gaal nga woote, ku dugg ci gaal gi da nga mucc. waaye ña dugg woon ci gaal gi ñëpp dañoo lab. gaal gi keroog mu ngi teeru ci bisu tamxarit. mbokk yonent yàlla Muusa diggam ak Firawna keroog bi muy xotti géej gi te baxru xalsum te Firawna lab, ñi ànd ak Muusa ñëpp mucc. loolu mu ngi xew woon ci bisu tamxarit. allahu akbar. kon
ñu bàyyi xel na kon bis bi xew-xew yi ci xew bari na lool mbokk yi bis bii li ci yàlla yan waayam ci ay nattu dafa bari lool mën naa laa limal lu mat ñeent fukki yonent ak wala lu ko ëpp sax ci bis bii ci leen yàlla nattoo waaye ba mu dellusee ci lañ wér xoolal ku mel ne yonent yàlla ayub fukki at ak ñaar mu tudd ko feebar bu yàggu rek defoon naa ci émission yaakaar naa ayub ba dem na ba sax ba sax yi wër ko yaram yi lépp doon sax nga xam ne boo xoolee faar yi dangay gis ki nekk sa kanam day mel na seet ci yow lépp ngay gis amatul yàpp lu mat fukki at mu tëdd ko feebar ñëpp di ko daw soxna yëpp abandonné ko ba mu des kenn kon loolu war na si jàngal lu bare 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 foofu nag dina si taxaw ndax ayuba bi natt bi ñëwee soxna yëpp daw ñëpp daw bàyyi ko mu des kenn dong moo ko asibé kon yéen soxna yi sëy bu ngeen nekk si mbiru néeg di sëy lu metti metti muñ leen ko sa borom kër mu neex lool nga ne nga toog waaye mu naqari nga bëgg a dem commencé tappaas kooku amul solo mbokk yi ba tey ñu bàyyi xel ne ci bisu tamxarit ci leen dagge bopp Seydina Xuseynu dereti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax waykat bi ne waseynu naanul Maymuuna naanul xanaa ci néegi kaw sarana yu naane mbokk yi mbir moomu di mbirum Karbala muy mbir moo xam ne doxul woon ci diggante jullit ak yéefér bi maanaa xeex bi doxul woon ci diggante jullit ak yéefér waaye fitna la bu saa borom defoon mu doxoon ci biir jullit ñi ay jullit yu daan seede ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo def xew-xew boobu yi loolu kon am na luñ ci war a jànge mu doon xew-xew boo xam ne waxuma la sax bokku diina ji waaye mbokku deret moo ko njëkkalaal kon mbokk yi kon guerre bi mi ngi doxoon ci diggante Yazid ibnu Muawiya ak Seydina Xuseyn ci la xewoon Muawiya nag doomi ibnu Abi Sufyaan la wax na ni Muawiya mi ngi jébbalu woon moom ndeyam indi ak baayam Abu Sufyaan te bisu fatxu Makka ci lañ jébbalu woon jëlee nañ ci Muawiya moo wax ne maa ngi jébbalu woon ci bisu umratul qadaa waaye dama ko nëbboon sama baay ba bisu fatxu Makka bi mu jébbaloo ma door a siiwal sama jébbal kon Muawiya doomi Abu Sufyaan la Abu Sufyaan nag kilifa la woon ci waa Quraysin moo doon sax kilifa Quraysin ginnaaw xeexoo Badar doon kilifa gu ñëpp jox cër doonoon ku bari alal bi maanaam milliardaire la woon bi mu jébbaloo def na yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi comme ni ma doon xeex ak jullit ñi yonent bi ni ko waaw mu nekk dama bëgg nga digal dama bëgg mooy Muawiya mii sama doom la maa bëgg mu bokk ci ñi lay bindal waxyu bi na ci bokk mu ne ko waaw mu sàkkuwaat ci moom ne ko dama bëgg nga denc sama doom ju ñuy wax Izza mbokkum ibnu Habiba ci soxna yonent bi alayhi salaam la bokkoon Abu Sufyaan sàkkoon ci moom bëgg yonent bi alayhi salaam denc ko waaye yéen da ko gàntal xamal ko ne ko munta nekk deesul boole ñaar ñi bokk benn baay ci benn buum kooku munta nekk mbokk yi ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaam bàyyi koo na fi Abubakar toog ci xilaafa gi biñ fatxoo Saam te Abubakar yabaloon fa magu Muawiya doomu Abu Sufyaan la woon ñu dem ca futuxaat ya bañ fatxoo Saam la Abubakar teg Yazid moom mi ca Dimasq Abubakar moo fa teg magu Muawiya ca Dimasq mu doon fa kilifa waaye bi fi Abubakar yi jógee Omar ibnu Xataab teg ko fa Usmaan wéyal nekk gi mu nekkoon foofee ca Dimasq dolli ko ci sax yeneen pos bi Seydina Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam xelal ne ko dangaa war a folli Muawiya
ca Saam teg fa ku ñu wax Zuhayl ibnu Xuzayfa moo waral Seydina Aliyu folli woon na ko waaye folli ga jàlliwul ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam danoo takkatoo tànn Muawiya ngir mu jiite leen kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya mu doon amirul muminina ci jamono ji ñuy rey Xuseynu kon mu dikk ci Xuseynu ak génnam ca Màkka ak nuñ ko reyee lu njëkk loolu dinañ leeral kan mooy Xuseynu ci portela bu gàtt mbokk yi Seydina Xuseynu mooy doomi Seydina Ali ibnu Abi Talib Abu Talib di doomi Abdul Muttalib di doomi Xaazim di doomi Abdul Manaaf ibnu Xusayma kon ay doomi bàyyi lañ ci wàllu mbokk yonent bi alayhi salaatu salaam mbokk yi Xuseynu mooy sëtu yonent bi sahid ca Karbala di doomi Fatimatu Zahra Xuseynu mi ngi gane àddina ginnaaw Xasan magam Xasan nag mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi am na boroom xam-xam yi ñu wax ne seen diggante day ak laab moo fi dox ak diirub ëmb bi kon Xuseynu mi ngi judd ci weeru Saxbaan ci ñeenteelu atu gàddaay gi yonent bi alayhi salaam wax nañ ne Xuseynu bi mu juddoo alayhi salaatu wasalaam moo ko defal lu ñuy wax toqantal mooy yonent bi dafa yëy tàndarma ba mokk mu dugal ko ci gémmiñam yëngal ko ci tëfli ci gémmiñ gi ñaanal ko tudde ko Xuseynu jëlee nañ ci Haani mu jële ci Ibnu Haani mu wax ne Xasan moo gën a nuru yonent bi di tàmbale ci dënd bi ba ci bopp ba waaye Xuseynu moo gën a nuru yonent bi di tàmbale ci dënd bi jëm suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg na lool ñaari sëtam yooyu Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne benn bis dañoo toog yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw mu ànd ak ñaari sëtam yooyu kenn ki mi ngi ko teg ci mbaggum ndeyjooram tungam ko kenn ki mu teg ci ndagum càmmooñam tungam ko yii saa mu gesu kii foon kii yii saa mu gesu kee foon kee bi mu agsee benn waaye ne ko yow yonent bi ñii day dafa mel ne danga leen a bëgg lool yonent bi lam ci teg mooy ku leen bëgg nga ma waaye ku leen bañ nga ma mbokk yi Tirmis nettali na jële ci Abu Saïd mu jële ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ne laaj nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kan ci sa waa kër moo la gënal ana kan ci sa waa kër moo la gënal yonent bi wax ne Xasan ak Xuseynu ñoo ma gënal ci sama waa kër yonent bi wax ne Xasan ak Xuseynu day ñooy sang waxambaane yi ca aljanna ndere ñaari doomi ndeyam yow mu Yaxya ak Isa mbokk yi kon Xasan ak Xuseynu ñooy sëtu yonent bi alayhi salaatu salaam mu bëggoon leen lool ñoom kat ci bisu Tamxarit bii nañ bàyyi xel ne ci lañ faatoon mbokk yi kon ma tàbbi ci histoire bi doxoon ci diggante Seydina Xuseynu ak Yazid ibnu Muawiya ana nu mu demee mbokk yi tey jii di 8e suur di bisub talaata juróom-ñetteelu fanu weeru Tamxarit ci la Seydina Xuseynu génne woon Madina ànd ak gàngoor ga fanaan si Irak te 9e suur ba nag ci la war a daje ña ko woo ba muy ñëw day 12000 personnes ñoo ko accueillir ñoo ko teeru ñoo ko tatagal mu ànd ak ñoom julli timis bi muy sëlmal 7000 personnes la dese ñëpp war ko mu ànd ak ñoom julli gee gestu gis 5 personnes ci wetam ñëpp war ko mu ànd ak ñoom julli fajar mu gestu gis 2 personnes ñëpp war ko allahu akbar ca yor ba ay noonam dikk taxaw ñëpp wër ko encercler ko ne ko dooy wuñ la woon lii dooy wuñ la kët pour jaayante ak yow ñu def sa baay Seydina Ali moom lañ lay def dañ lay rey ndax kat yonent bi laataa muy dem daf ne woon saxaaba yi yéen sama saxaaba yi 30 ans ngeen di dund sama ginnaaw
ñëpp dee waxoon na leen ko bi mu koy wax Seydina Aboubacar mi ngi toog Seydina Omar mi ngi toog Seydina Ousmane mi ngi toog Seydina Ali mi ngi toog mu ne leen 30 ans ngeen dund sama ginnaaw rasulullah dem Seydina Aboubacar ndikk toog ci xilaafa gi 200 la fi toog dem moo ne comme premier xalifa bi ñu toog 6 ans Seydina Omar moom itam daal dem 6 ans la toog Seydina Ousmane dikk toog 6 ans gaa yi kil ko dagg bopp ba Ousmane dañ koo rendi dañ ko fekk muy jàng alxuraan ñu tàqale baat baak bopp ba waaye mbokk yi Aboubacarin day wax nañ ne jaan gi ko màttoon moo ko feebarloo ci la faatoo moo ko rey Seydina Omar doon julli tisbaar am ku ko jam te la faatoo Seydina Ali moom 4 at la def ci xilaafa gi ñu rey ko bi muy faatu booba 30 ans yi sax des na 6 mois 6 mois yi Fatimatu bintu rasulillahi alayhi salaam moo ko jël moo àggale 30 ans yi 30 ans yi jeex tàkk mu des kenn képp ñaar képp muy ñaari sëtu yonent bi alayhi salaam muy Seydina Xasan ak Xuseynu ñu war a jël xilaafa gi mbokk yi kon ñu xam ne saxaaba yi gënoon a jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp di ay ponkat dañ leen a rey mu dese fi ñaari sëtam yi muy Xasan ak Xuseynu fuy mujj ñoom itam dañ leen a rey Xasan ci cerey Tamxarit ci la ko soxnaam poissonné Muawiya moo doon xëccoog moom pouvoir bi ndax Xasan dereti rasulullahi la Fatima ko jur te Fatimatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur kon Xasan moo war a toog ci xilaafa gi Muawiya bañ ne mooy toog am ñu koy ruuxal naan ko kenn gënulu ci yay ci pouvoir bi Muawiya bañ ne moom Xasan du ko jiite mukk jamais ci biir loola ci leen gisee soxnaam koromp ko ne ko boo ñu rayalee sa borom kër day dina la nommer benn poste ci poste ministère yi ba pare dina la jox temps ci alal ba noppi wutal la jëkkër yoo xam ne star lay doon milliardaire lay doon ñu won ko or bu bare mu d'accord allahu akbar soxna sa jël cerey couscous def ca posan ci biir cere ja jox ko borom këram mooy Seydina Xasan mu lekk ko daal di faatu loolu mi ngi xewoon bisu Tamxarit allahu akbar kon kan moo fi des mooy Xuseynu Xasan sax lu njëkk loolu nangu woon naa bàyyi pouvoir bi ndax moom dafa wax ne julli ni mucc moo ma gënal fopp ma yar ab pouvoir waaye Muawiya wóolu ko moo tax mu poissé na ko kon ki fi des di Xuseynu ñu ne kon ginnaaw bukki mbaar kon fokk mu am inti ñun comme rey nañ magam ja fokk mu am inti ñun kon moom fokk ñu sàkkal ko pexe moom Seydina Xuseynu mbokk yi kon Muawiya moo mujjee yor pouvoir bi waaye laataa mu fiy jóge am ñu ko daan ruuxal naan ko dangaa war a imposer Yazid julli ñi ngir boo fi jógee mu wutu la Yazid doomam la Yazid doomi Muawiya la mooy ki reyoon Xasan doomam mu dikk attaqué Xuseynu jaxase ko waa Irak comme fa la ay famem féete ñu ne nañ ko suyoo ko nañ ko xamal ne ko bi maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam demee ñëpp jóge fi ñu yaakaaroon sa baay Seydina Aliyu mu dem Irak gépp ñu ngi taxaw bëgg a doon ay julit mais amuñu ko ñu jaayanteel dañoo bëgg nga ñëw jébbalu ci yow yeesalaat suñu kóllëre ci rasulullahi alayhi salaam ñu bind loolu leetar yónnee ko Xuseynu waaye mbokk yi fekk na maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na ko suuf nekkoon na nga ko garder après 30 ans bu ñëpp faatoo ba ngeen toog fi suuf si na nga ko xool waxtu woo gisee suuf si couleur bi changé rek bul voyage yow Seydina Xasan yow Seydina Xuseyn ku la invité bu dem waaye bi ko waa Irak gépp yónnee nag leetar bi invité ko mu lire leetar bi
di wër di tàggu mag ñi pour dem Irak waaye mag moom tàggu mu ne ko ñooñu day sa noonu bàyyi leen xanaa da nga fàtte ne sa bàyyi Aliyu foofu lañ ko reyee fa la faatoo ca Karbala ay noonam ñoo ko rey ndax Seydina Ali waxtu timis la doon jiite julli ñu jam ko paaka ca xol ba nañ defoon Seydina Omar nañ ko def dañu jam paaka bi ci xol bi paaka bi ñaari wet la am ba noppi ñu tourné paaka bi te paaka bi dañ koo poissonné mu daanu ci sàpp si gaa yi eggale seen julli ba noppi jege di yóbbu seen malaat ñu suul ko ca Karbala moom Seydina Ali allahu akbar waaye ñoom ñëpp nag ku ci ne yonent yàlla Muhammad sette woon na sag dee ñu la ñi lay mel Seydina Omar ibnu Xattaab yonent dana ko woon waxtu woonaa ne am soow mi génn ci sa faar yi xonq su boobaa Omar mu ne ko waaw mu ne ko sa faatu jot na te noonu la demee Seydina Omar di doon julli tisbaar am ku ko dogale jam ko paaka ca xol bi di doon julli tisbaar am ko dogale jam ko paaka ca xol bi deret ji génn kon noonu la demee Seydina Ali mii noonu la ko waxee woon te noonu la demee yonent bi day dox ba yàgg mu ànd ak Abu Bakrin Omar Ousmane Ali fii ca Arafa yonent bi war am mbaamam muy dox ba yàgg mu taxaw ab diir saxaaba yi ne ko rasulullahi lu xew mu ne leen damaa xam ne bés a ngi ñëw ci kanam dina am kenn ku faatu ci sama saxaaba yi ñuy tuumaal mbokkam moo ko jege rek Seydina Abu Bakrin ne niib ci laabu mbaam ne ko yow yonent bi doo bu si mukk te waxoo ma man la wala ndax man kat ñemewuma ku ma akise allahu akbar yonent bi xool Abu Bakrin ba yàgg mu ne ko yow Abu Bakar te nga bàyyi sama laabu mbaam mi xam nga ne bu may wax taxoo may wax rek Seydina Omar jóg ak kersa ga ne ko yow rasulullah mosoo wax ma tekki baat dama bëgg na nga wax ma man la wala yonent bi ne ko Omar toogal yow samay wax taxu may wax Seydina Ousmane ak kersa gu bëri ga mu ne ñokket jóg muri kaala ga ñëw jàpp laabu mbaam mi yonent bi di jooy man la mu jooy man la mu jooy Ousmane xam ne moom nañu rey ñu tuumaal Seydina Ali allahu akbar tuuma jooju ba léegi mooy dox fi ne nii ñu bay jàpp ne Seydina Ali moo rey Seydina Ousmane moo tax rayante gi ni muy bëree ci jullit ñi loolu moo ko waral Irak gii boo fa demee day gis jàkk ñuy jullee ñu rey ñëpp loolu yi moo ko waral mooy CAI mbokk yi Seydina Xuseynu mag mu tàggu mu ne ko bul dem mukk doom ñoo ngi day sëy noonu bàyyi leen toogal bul dem waaye Seydina Xasan na leen ginnaaw dañ maa bind leetar pour dugg ci diine lislaam xam naa ne wóoru sax mais lislaam biñ tudd moo tax may dem su ma demul boo liggéey dañ ma yey kudu bi yéefa da ma yey ndax dañ naan woo nañ ko pour jaayante kon leetar bii ñu bind ci lislaam moo ma yitteel mu xëy waru fasam pour dem Sahara Maymuna di ko xool ba yàgg mu ne ko yow Xuseynu te nga bañ a dem mu ne ko fokk ma dem bàyyi rek ma dem mu ne ko bul dem mu ne ko kon te nga dugg ci biir xool suuf si la sama sunu maam Rasulullah joxoon mu dugg ci biir xool suuf si mu ruus mu xool soxna si xool ko mu nëbbaat ko soxna si ko lan la ma xool mu ne ko jëru ko mais suuf si ruus na te mooy deretam allahu akbar mu xëy wax ña d'accord ànd ak ñoom muy ñëw leen ngeen gunge ma ñu tuubali leen dugal leen ci diine lislaam ci dellusiwaat nekkate booba du dellu si kon mi ngi fa gonte te 8e suur ba fanaani 9e suur ba ñaka teeru woon ñépp a geetaru julli gu ñëw nangam wàññi ko ci ba bis bi nga xam ne mooy bisu asura mais bisu fukkeel ba te suba ga ñettaraayoon Seydina Xuseynu ñépp encercle ko ku yorul jaasi yor nga paaka mbaa fet wala xeej 12 000 personnes encercle ko wër ko mu ne leen lu xew ñu ne ko yow xam nga ne doo ñu rëcc samaam dañoo nootoon rek teg ñu ay impôt muy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam
di jël suñu alal yi di yóbbu forcé ñu ci ay diine toj suñu yàllay maam yi seen baay jaar fa fi surtout Seydina Ali sa baay nii ñu ko def fii ci Karbala ba suul ko fi noonu la lay def tey ji allahu akbar Xuseynu mel ni moom képp ak ñaari xale yam yoroon ak ñi mu àndaloon nga xam ne mëtuñu sax 70 personnes ay junni wër ko mu jékki ba yàgg mu ne d'accord mu ne lu xew ñu ne ko xeex mu dugg ci biir julli ñaari rakka fab kaala maam bu la xasu ko rafet lool nuru moom lool nuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu génn jàkkaarloo jant bi tudd yàlla dafa mënoon a xeex nag moom Xuseynu bàyyam na ko nuyu mu ne leen yéen de dama leen di ñaan ngeen may xale bii mu lekk balaa ngeen may rey ngeen may xale bi mu lekk ndax biñ fi ñëwee day jox leen ko mu lekk jox leen ko mu naan te yi ngeen bëgg ko rey balaa ngeen may rey may leen man ma jox ko mu lekk pare ngeen duma rey allahu akbar ko toll na deretu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan ba noppi nga danga ko rey xanaa yaram daw na allahu akbar ma nga téye xale bi nii mu ne leen duma dee mukk te xale bi lépp ma nga ko taawu nii téye ko ñu jël fet dem ko ca xol ba deret ji walwal mu téye ko ba mu sedd moom Seydina Xuseynu ci ay loxoom mu ne leen may la ma denc ko foofee la ko denc ca Karbala mbokk yi Seydina Xuseynu sëgg di denc xale boobu yi waaye laataa muy siggi fett yee dal fu ne ràbb di fa jam moom ñoom muy rey ci ñoom ñu koy reyal muy rey ci ñoom ñu koy reyal bañam àndaloon ñépp ñu tar leen mu des mel moom képp te kenn mënut a xeex ak junni fu ne ñu jaaree ko fa ay fett yi duggandoo ak ràbb ya di sar ci yaramu dereti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba yaram yépp doon deret ci lañ ko tër nag ci takkusaanu Tamxarit ñu fa paaka teg ko ca bëliga jaaxaanal ko rendi munta dagg ñu rendi munta dagg ndax leerug maamam gi ak asamaan ak malaayika yu ko tiim malaayika yi di jooy junne yi di jooy garab yi di jooy ngir sëtu yonent bi alayhi salaam bi nga xam ne moom lañ tër waaye mbokk yi ba ñu sonnee mu ne leen su ngeen ma bëggee rey da ngeen may defeenal ndax tànk maa ngi jaaxaan jàkkaarloog asamaan si bu ngi ma rendee dagg mukk te lañ ko defeenal mu tëdd ñu fa paaka teg ko ca loos wa jaasi silaama gor ko bopp bi tàggaloo di sabbaal di tudd suñu borom subhanahu wa taala ci lañ jëlee bal bi ñu fu bële ba tey moo tax buñ la laajee néew bu ànd ak bopp ñaar képp la mooy Xuseynu biñ koy suul àndut ak bopp ndax dañoo tàggalee baat ba ak bopp ba Seydina Usmaan wa hakaza biñ koy suul àndut ak bopp dañoo tàggalee baat ba ak bopp ba kon mbokk yi bis bii bisub dëj la ci jullit ñi ndax kat waa kër Seydina Muhammad noonu nii lañ leen rendee noonu lañ jeexee ci kaw suuf loolu nag su ñëwee dafa am nuñ ko war a feetoo bu bokkut ak ay fo kon buñ demee ñu koy feetoo ba góor di sol yére jigéen di jigéenlu jigéen di sol yére góor di góorgóorlu fab seeni tamari tëgg ñu ne ay jullit lañ kon xamuñu lu xew de xamuñu lu xew ci waa kër Rasulullahi wallaahi buñ nga xamoon duñ ko feetoo nii nit ñi dañoo waroon di tuub di jéggulu yàlla di jooy ndax li xewoon ci bis bii mbokk yi xam naa kon ni mel ne mi ngi guddi waxtaan yi dafa guddi lool naan dañ koo tënk sax yu bëri dañ koo tëb ñu ngi jéggaloon nag bu baax a baax ci xam-xam bu néew bi foofu nañ wàcc suñu kàddu bu borom xam-xam yi ñëwee incha allah danañ résumé lépp ku mel ne Seydina Ousmane bu ñëwee dana si ñëw leeral ci yu bëree bëri yoo xam ne juumoon nañ ci incha allah bu ñëwee dana si wax ci wàllum ngëneel yi nga xam ne moo aju ci bis bi Seydina Ousmane moom nañ ko bàyyee am naa ne moo ñu ci gën a xereñ bu ñëwee leeral ci ñoom seen Mbàkke Mbooj ñoom sëñ Maamoo Sàmb gaa yooyu
si maam Serigne Sam bopp borom xam-xam yooyu noonu incha allah bu ñëwee leeral lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu